Sëriñ Tuubaa mën nañoo wax ci moom ni jikkoom yépp ramadan la, mën nañoo wax ni bisam yépp weeru koor la, bisam yépp mën nañoo wax sax ni bisam yépp wala guddeem yépp ni dafa mel ni guddi gi gën ci guddi weeru koor. te bu weeru koor doonee sangub weer yi guddi gën ca tànn ni guddi gi moo ci gën, guddi googu kon mooy guddi gi gën ci adduna bépp muy laylatul xadri. te yonente bi waxoon ne nañu koy nattale ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, moom Sëriñ Tuubaa dem na ba dund ni guddeem yépp laylatul xadri. jaa'ilu umri ka layaalil xadri mooy sunu borom def na sama dund lépp mu mel ni guddi yi laylatul xadri ci barke. te xam ngeen ni laylatul xadri sunu borom ni mu ko waxee ci alquran wàcceel ko saaru boppam dafa wax ni genn guddi googu moo gën junni weer yu nit di yendoo woor di ko fanaane julli. kon ku am tawféexi dajeeg genn guddi googu am ba dundal ko ci ak jaamu yàlla, am nga tawféexi mel ni ku dund juróom-ñett fukki at yu tegal yoo xam ne da ngay yendoo woor bëccëg ya di fanaane julli guddi ya. Sëriñ Tuubaa ci may gu ko yàlla defal ak pas-pas bu mu amoon diggante ak boroomam dem na ba sunu boroom defal ko guddeem yépp dundam bépp mu barkee la ni laylatul xadri.